Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء، أوصيكم بالنساء خيرا. وقد رد صلى الله عليه وآله وسلم على من سأله من أولى الناس بحسن صحابتي؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أبوك. ومن إكرام الإسلام للمرأة أن أمر الزوج بالإنفاق عليها وإحسان معاشرتها والحذر من ظلمها والإساءة إليها. bokk jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla noo ngi delluwaat di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ndokkeel jullit yépp ci weeru Shaabaan bii ñu nekk ginnaaw bi ñu jógee ci rajab mu mel ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane rek te mooy yàlla na ngënu barkeelal rajab ak Shaabaan te yàlla na ngënu àggale ci Ramadan ba nu màng ko ni mu ko bëggee te am ci ngërëmam. bokk yi ginnaaw loolu nag tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy jigéen ak dayo bi ko yàlla jox ci lislaam. xam ngeen ni bokk na ci bunt yi nga xam ne ci la ñenn ñi di jaare di dal ci kaw lislaam mooy mbirum jigéen. ba tax na am na ay ñi nga xam ne seen ngëm dëgërut wala seen xam-xam ci lislaam xóotut léeg-léeg sax ñuy ay jullit ba pare ànd ci ak ñoom. moo tax ngay mën a gis ay association yu taxaw
di yëngutu ne dañuy xeexal jigéen waaye day mel ni seen noon ba ciy jëkk li boo moytuwul lislaam lay doon ndax ñàkk a dégg. moo tax bokk yi léeg-léeg ñu waxtaane mbirum jigéen ci ni ko lislaam joxe yitte dana ci am solo lool ndax lislaam daf ko teral lool ndax nag jigéen ñépp xam nañ ne mooy doon yaay mooy doon mbokk mooy doon doom mooy doon bàjjan di doon yaay ju ndaw waaye sax mooy àndandoo boo xam ne moom la ñuy àndal pour mën a yanu responsabilité yi dund gi ni mu laaj. loolu moo tax li nga xam ne moom la yàlla bëgg doomu aadama def ko ci kaw suuf te mooy wutu ko fi ñaar la ko dénk muy góor ak jigéen. ñoom ñaar ñëpp ku ci ne bu sàmmoonteeg responsabilité bañ ko dénk def ca la mu war a def rek àdduna daal di jag penc mi jag. loolu nag teewul ne l'islam dafa ràññeetle ndax xam na ne góor ak jigéen bokkuñu ay capacité, am na ay wuute yu nekk ci seen biir ku ci ne am na loo mën lu sa morom mënul. kon moo tax ku ne ñu jox la ay rôle yu bokkut ak sa morom. ku ne xam na ne mën nañoo wax ne jigéen moom rôle bi ëpp solo ci liñ ko jox mooy mu yar njaboot gi mooy yar njaboot gi. waaye nag ñu ko doon waxe sànq teraanga ji yi nga xam ne moom la ko yàlla terale itam mooy ci biir alquran karim lañ fekk téere saar woo xam ne jigéen ñi la ko tuddee. kon loolu teraanga mënu koo féete kaw ndax mooy téere bi jóge ci suñu borom. te li am solo itam mooy mënuñoo wax ne góor moo gën wala jigéen moo gën ndax yàlla moo waxal boppam ne man maa leen bind góor ak jigéen wuutale leen nation yi wuute tribu yi wuute famille yi wuute waaye nag benn nattukaay rek laa am de mooy ki gën a ragal yàlla rek moo gën ci man foofa yàlla moom fa yàlla moom ki gën mooy ki gën a ragal yàlla. waaye bëgg naa nag yéen ñëpp ngeen jaxasoo ngeen xamante ngeen joxante loxo ngeen dimbalante. mbokk yi sunu sang Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu feebaree ba feebar bi metti lool génn bi mu mujj a génn pour wax ak jullit ñi wax na leen lu bari waaye bokk na ca lam leen wax mooy na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi. mbokk yi loolu jigéen ñëpp war nañ ko jël def ko muy wala ñu jël waxi keneen naan wax na lii ci jigéen ñi ak jox na leen droit bi ragal leen yàlla ci jigéen ñi baat boobu doy na sëkk pour ñoom ñu jël ko bu bëggee dañuy laaj seen droit bu dee lu ñu bëgg a laaj loolu doy na ci sëkk. mu wax ko ñaari yoon ñetti yoon ne daal di ne maa ngi leen dénk ngeen rafetal seen digg ak jigéen ñi lu ngeen mën ci lu baax ngeen def ko. am na ku mas a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa man daal dama bëgg xam nit ñi kan moo ci gën a yeyoo su may ànd ak moom ma rafetal ko. mu ne ko sa yaay mu waxaat ko mu ne ko sa yaay mu waxaat ko mu ne ko sa yaay bu waxaat ko mu ne ko ak sa baay. kon loolu mooy wane ne waajur wu jigéen ku mat a fonk la. moo tax itam loolu nag wàññiwul ci xiimay baay dara waaye day wane ne rek sunu borom yërëm na jigéen te bëgg na ñu bàyyi ko xel. mbokk yi xanaa teraangay lislaam ci jigéen mënta weesu góor la sant mu jël responsabilité dépense am ak rafetal digganteem ak moom bañ koo tooñ bañ a ñaawal jëm ci moom. kon loolu yépp di ay responsabilité yoo xam ne góor moom it xëy na tey jigéen la ñuy waxtaane mën naa am beneen jamono ñu waxtaane responsabilité góor itam ak li fekk yàlla teg ak li war ci jigéen mu taxawee ko. waaye bokk yi lislaam daal dafa teral doomu aadama moo xam góor la moo xam jigéen la. waaye nag bokk yi bokk na ci teraanga ji nga xam ne moom la teral jigéen ñu war koo bàyyi xel lool mooy dafa am dëkk bu ndaw boo xam ne ma nga ca Saalum daanaka manis na woon naa wax ne gentoon na tey muy foo xam ne ñu baree bari démb ña nga fa woon
wala mën nañu wax ne ay bis yëpp ñu ngi fa doon baagante te jigéen moo tax moo fa tëdd muy soxna jaaratullah mbooloom ay junniy nit di fa dem ndax rek baraba ma fa nekk mu doonoon koo xam ne ay atam sax bariwutoon fanweeri at ak ñett rek la dund ci àdduna waaye ñu tuddee ko tur woo xam ne mooy wane ndax moom Mariama la tudd waaye ñu di ko wax jaaratullah te mooy ku dëkk ak yàlla mooy li muy at yi tuuti dafa fexe ba jege boroomam sàmmonteeg moom waaye sàmm itam ak ki ko yàlla booleen sàmm itam ay njabootam moo tax tey ginnaaw téeméeri at ak lu topp ñu di ko fàttaliku soo demee ci barab ba bu dutoon moom dëkk ba kenn waxatu ko waaye tey ku fa dem fekk fa jumaa mboolem li nga xam ne mooy dundalub dëkk boo demee fekk ko fa te la ci ëpp solo mooy la jëm ci lislaam te ragal naa ne loolu boobu cër bariwul fu ñu koy fekk jigéen am ko feneen te kii ko am moom yàlla ak lislaam rek a tax mu am ko kon mooy wane ne lislaam ku ko tuumal ne dafa doyadal jigéen dafa mel ni sa ñàkk dégg lislaam rek la waaye defe naa ne soxna soosu ni ko yàlla terale doy na sëkk misaal pour ne sunu borom ginnaawul kenn ku nekk rek sa taxawaay moo lay yóbbu fi nga mën a nekk moo tax tey mën nañoo wax ne ay tur yu baree bari tey tudd nañ leen ko ñu yor ay turam waaye itam daara ju mag joo xam ne nii ay junniy nit ña ngi fay jàng ñenn ñu mokkale fa alquranul karim loolu yépp di wane ne kon taxawaay boobu kon jigéen ñi ab royukaay buñ ko wutee bëgg di ko wut ci ku mel noonu lañ koy wut waaye buñ bëggee xamit fan la yàlla teg jigéen kooku doy na sëkk royukaay doy na sëkk référence ci lu wàllu googu kon bokk yi defe naa ne li yàlla waxoon rek ne suuf si maa ko moom waaye ñu baax ñi nag ñoo koy mujje ku dem Poroxaan mën ngaa wax loolu ndax loolu nga fay gis ay buur jaar na fa ay lu ne jaar na fa waaye tey lislaam a ko mujje ka nga xam ne bañ ko fa ba mu fay dem demu fa ci sagoom waaye tey foofu la ko sunu borom fekk na ko fa ak lam ko fa fekke ak teraanga ju toll noonu jigéen ñëpp war cee bàyyi xel ba war a gën a jëm ci seen borom nag waaw mbokk yi jigéen yi jullit xew-xew bu mel nii wërta romb rek mu jàll mu ne dem naa ca wala dégg ne démb la woon te amul yenn bind yu mu ci jël li ci jëkk mooy kuy ab jullit war ngaa fexe ba xam sa jigéen yi jullit war ngaa fexe ba xam sa diine ndax mooy tax nga mën a am taxawaay bi nga mën a am te mooy li soxna si defoon bi ci topp itam mooy nga yittewoo farata yi am na jigéen ñu bare bari ñoo xam ne dañuy xaw a mel ni ku jàpp ne ñoom santaane yàlla yu dañ cee bokkul bokk yi ku mel noonu nag ku xam ak dundam li nga war a jëkk a ittewoo soo ko fonkee fonk nga ma nga war a feeñ ci la mu bëggoon ci lu baax nga di ko bëgg yow itam mu bañ a doon ak dem rek ak dellu si waaye lan la def ci yow looloo ci am solo boo demee ba dikk ndax soppeeku nga ndax ba nga demee foofu ba ñëw ndax soppeeku nga sa digg ak sa borom ak sa digg ak sa njaboot ak sa diggante ki la yàlla booleel bokk yi loolu mooy laaj bi waaye du dem rek at mu ne nga dem nga delsi te jëlee woo fa dara ci ab bind loolu amul solo waaye bokk yi waa ku fa dem ba dikk itam adduna war nga ko woyefal lool ndax noonu ma ko waxee ku ay atam tuutee noonu gàtte noonu waaye itam booba jamono naqari lool tumaranke bari lool waaye tey yàlla teral ko teraanga ju dul noonu war naa tax ba li ko teral te mooy lislaam loolu war a doon sa jublu kon bokki jigéen ñi loolu mooy li nga xam ne mënuñ ko woon a ñàkk fàttali ci xew-xew bi xewoon démb lëkkale ko ak li ñu doon waxtaane te mooy teral gi yàlla teral jigéen yàlla na yàlla saxaluñ ci njub defal nu ñu jigéen ñoo baax ñoo xam ne ñooy sàmm suñuy kër sàmm suñuy njaboot sàmmal na suñuy réew ndax ñoom bu ñu jubee rek lu baree bari jub ci société bi ndax ñoom boo defaree ak góor benn góor nga defar waaye boo defaree jigéen mel na ni ay génération nga defar kon ndax ñoom dañuy yar di yar ak jàllale yar boobu kon nag ñaan nañu ko yàlla sàmmal suñuy njaboot te defal nu yiwu àddina ak àllaaxira
sunu waajur yu jigéen yi jiitu ak yi fi des yépp yàlla sàmm leen defal leen teraanga yi àdduna ak àllaaxira te defal leen jéggal sunu waajur yu góor yu jigéen yépp ni ko Sëriñ Tuubaa di ñaanee ak mboolem jullit yépp yàlla jéggal leen defal leen mucc ak xeewal yàlla mën na ko yàlla def. alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursida wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh fasalli allahumma wa sallim wa barik ala alhabibi almustafa wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu an as-sahabati wat-tabi'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الإخوة المؤمنون، إن الإسلام كرم بني آدم رجالا ونساء، ومن مظاهر كرم المرأة المؤمنة أن تتحول قرية صغيرة نائية إلى مدينة كبرى تجذب إليها الزوار سنويا من كل حدب وصوب، لأنها تضم روضة امرأة تقية نقية صالحة سميت بجارة الله، والتي أعدت لنا رجلا من أعظم من عرفهم القرن التاسع والعشرون، وذلك تجسيد لقوله تبارك وتعالى: إن الأرض يرثها عبادي الصالحون، ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ولكن يجب على المرأة المسلمة أن لا تمر عليها هذه المناسبة دون أخذ دروس وعبر، ومنها الانشغال بالعلم والاهتمام بالشعائر الدينية وعدم الانشغال بمباهج الدنيا وزخرفها. رب أوصني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وجه لوالدتي ووالدي كرما، وعن يجزيهما خيرا بتمزيني، ونجني وجميع المسلمين معا، ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا، والطف بنا وبها في الهول يا الله، في برزخ مع قبر كن لها وزرا، ومن كروب وخوف نجي يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. wa bi khati yusiru